la République du Sénégal m'a fait l'honneur de me nommer Premier ministre. Le chef de l'État m'a chargé de lui proposer une équipe gouvernementale conforme à notre projet pour le Sénégal. Le gouvernement ainsi mis en place ce 5 avril 2024 est un gouvernement de rupture et d'appropriation des aspirations et attentes légitimes des populations. C'est un gouvernement qui incarne le projet, une transformation systémique plébiscitée par le peuple sénégalais le 24 mars 2024 à travers l'élection au premier tour avec 54,28% des suffrages de son Excellence M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République. Ce gouvernement donc compte 25 ministres et 5 secrétaires d'État. C'est un gouvernement de rassemblement cohérent et rationalisé en termes de ministères. C'est un gouvernement de proximité, un gouvernement d'innovation et d'efficacité, exclusivement au service du bien-être primordial des Sénégalaises et des Sénégalais. Sur la base des orientations du président de la République, qui définit la politique de la nation, le gouvernement de résultats, dont j'ai la responsabilité de la direction, va agir autour des priorités majeures suivantes. Premièrement, la jeunesse, l'éducation, la formation, l'entrepreneuriat et l'emploi des jeunes et des femmes. Deuxièmement, la lutte contre la vie chère et l'amélioration du pouvoir d'achat des populations. Troisièmement, la justice, la protection des droits humains, la bonne gouvernance, la transparence, la reddition des comptes et l'amélioration de notre système démocratique et électoral. Quatrièmement, la souveraineté économique, l'exploitation optimale des ressources naturelles, la prospérité et le développement endogène global et durable du Sénégal. Et cinquièmement, la consolidation de l'unité nationale, de la cohésion sociale et territoriale, ainsi que le renforcement de la sécurité, de la paix et de la stabilité du pays. Je donne à présent la parole au ministre, secrétaire général de la présidence de la République, pour donner lecture de la composition du gouvernement. Le président de la République, par ailleurs, réunira le Conseil des ministres prochainement, dès après l'installation du gouvernement. Je vous remercie. Merci, Monsieur le Premier ministre. Décret numéro 2024-939 portant nomination des ministres et secrétaires d'État et fixant la composition du gouvernement. Le président de la République, vu la Constitution, notamment en ses articles 49, 53, 56 et 57, vu le décret numéro 2024-921 du 2 avril 2024 portant nomination du Premier ministre, sur proposition du Premier ministre, décrète, article 1er, sont nommés Madame Yacine Fall, ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères, Général Biram Diop, ministre des Forces armées, Monsieur Ousmane Diagne, ministre de la Justice, garde des Sceaux,
Général Jean-Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, M. Biram Souley Diop, ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, M. Abdourahmane Sarr, ministre de l'Économie, du Plan et de la Coopération, M. Cheikh Diba, ministre des Finances et du Budget, M. Malik Ndiaye, ministre des Infrastructures et des Transports terrestres et aériens, M. Daouda Ngom, ministre de l'Environnement et de la Transition écologique, M. Amadou Moustapha Ndjek Saré, ministre de la Formation professionnelle, porte-parole du gouvernement, M. Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, M. Alioune Sall, ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, M. El Hadj Abdourahmane Diouf, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, M. Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce, Madame Fatou Diouf, ministre des Pêches, des Infrastructures maritimes et portuaires, Madame Maïmouna Dièye, ministre de la Famille et des Solidarités, M. Yankoba Diémé, ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, M. Balla Moussa Fofana, ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, M. Moustapha Mamba Guirassy, ministre de l'Éducation nationale, M. Ibrahima Sy, ministre de la Santé et de l'Action sociale, M. Olivier Boukal, ministre de la Fonction publique et de la Réforme du service public, Madame Khady Diène Gaye, ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, M. Mabouba Diagne, ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, M. Alioune John, ministre de la Microfinance et de l'Économie sociale et solidaire, M. Muntaga Diao, ministre du Tourisme et de l'Artisanat. Article 2. Sont nommés secrétaires d'État M. Amadou Chérif Diouf, secrétaire d'État aux Sénégalais de l'extérieur, M. Ibrahima Thiam, secrétaire d'État au développement des petites et moyennes industries, M. Mohamed Talandao, secrétaire d'État à l'urbanisme et au logement, M. Alpha Ba, secrétaire d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan, M. Bakary Sarr, secrétaire d'État à la culture, aux industries créatives et au patrimoine historique. Article 2. Le présent décret sera publié au journal officiel de la République du Sénégal. Fait à Dakar le 5 avril 2024 par le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko. Décret numéro 2024-941 portant nomination du ministre secrétaire général du gouvernement. Le président de la République, vu la Constitution, vu le décret numéro 2024-921 du 2 avril 2024 portant nomination du Premier ministre, décrète, article 1er, M. Ahmadou Al-Amimou Mohamed Lo est nommé ministre secrétaire général du gouvernement. Article 2. Le présent décret sera publié au journal officiel de la République du Sénégal, fait à Dakar le 5 avril 2024 par le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di baamu li ñu wax léegi ci kàllaama nasaraan
wax ko ci wolof. ñuy doore wax ji ci jaale Sénégal yépp, jaale suñuy bopp, waaye jaale surtout njaboot ak mbokki ki fi doonoon élimaanu jëwriñi di Mohamed Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne borom bi moom na ko tey. ñu koy jaale ay mbokkam di ñaan yàlla ci weer wu tedd wi ak fan yi ñu toll mu tombeek fukki fanu yu mujj ci weeru koor, yàlla na ko yàlla xaare àjjana, yërëm ko te jéggal ko. di wax ni it son excellence le président de la république joxe na ay ndigal pour ñu jël matuwaay ñu war a jël yépp ba nguur gi taxawu njabootam ba liñ ci war a def yépp ñu def ko it. bu loolu weesoo ñuy fàttali ni njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ñoo tàbboon ñaari fan ci weeru avril def ñu élimaanu jëwriñi daal ñuy sas nag ne nañ ko jébbal ay proposition yoo xam ne dafa war a yegg fa. loolu moo waral suñu taxawaay tey bi ndax liggéey boobu def nañ ko diñ ko war a defee jébbal ko président de la république muy gouvernement bi nga xam ne mooy bu yees Sénégal tey ci fukki fan ci weeru avril. muy gouvernement boo xam ne nag namm nañ ci mu doon gouvernement bu bees ak bu yeesal, gouvernement boo xam ne li tax sénégalais yi woteel président Bassirou Diomaye Faye mooy jàpp nañ ni bëgg nañ li fi newoon ñu jëlee ko fi, bëgg nañu li tubaab di wax rupture am. gouvernement boobu loolu mooy taxawaayam. muy gouvernement boo xam ne it lañu seet ak sénégalais yi wax kook ñoom te tënk ko ci baatu projet muy mbébét di ñu am ñun ci Sénégal te tax sénégalais yi wóolu président Diomaye Diakhar Faye ba woteel ko ci téeméer bu nekk lu ëpp juróom fukk ak ñeent ak lu tegal. projet boobu nga xam ne moom lañu yaakaar ni dina andi coppite gu sax ci biir réew mi, gouvernement bi projet boobu la war a méngool wala moom lay méngool. muy gouvernement boo xam ne ñaar fukk ak juróom ci ay jëwriñ la, masalan li ñuy wax ministre. waaye nag comme lii woon suñu yitte mooy ñu def suñu kéem kàttan ba wàññi gouvernement bi ni mu doon toll, mu ci am yoo xam ne ci ay ministère dina dis trop ci benn mbagg, moo tax ñu jël ay nayib toftal leen ci yenn jëwriñ yi pour ñu jàppal leen ci liggéey. loolu moo andi li ñuy wax secrétaire d'État nga xam ne mat nañu juróom. gouvernement bi nag li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe ci ay tegtal wala ndigal ci gouvernement bi mooy na nekk gouvernement bu jege askan wi. bëggatuñu ministre yoo xam ne bu ñu leen fasee ba tabb dañuy sori askan wi duñu xam lu xew ci réew mi. muy donc gouvernement de proximité. muy gouvernement boo xam ne bëgg nañu mu yeesal ci fànn yoo xam ne day jëm ci lu tubaab di wax efficacité, mooy xarañ ci jublu ci loo xam ne njëriñu Sénégalais yi kese la. ci base boobu nag le président de la République wax ni li mu bëgg mooy gouvernement de résultat, mooy gouvernement boo xam ne dañu war a gis jeexital ci jëfinam.
waaye it résultat yooyu ñu war koo am ci ay poñ yooyu bokk na ci yitte yi ñu am ci programme président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne ci lañ ko falee mooy lépp li jëm ci njàngale mi yar bi waaye li jëmit ci yëngatu ak xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi. ñaareel bi mooy dund gi nga xam ne seer na ba ñépp yëg ko ci réew mi mu war a doon yitte gouvernement bi ba ci fan yi di ñëw ñu fexe ba dox ay jéego yu wóor ci lu jëm ci wàññi dund gi. ñetteel bi mooy lépp lu jëm ci àtte justice ñu teg ko ci maandute teg ko ci respecté sàmmonteeg li nga xam ne mooy àq ak yelleefu sénégalais gu ne waaye it lépp lu jëm ci sellal ci ni ñuy yore li tubaab di wax bonne gouvernance lépp lu jëm ci sellal ak lépp lu jëm ci saytu ni ñuy yoree alalu réew mi ni ñuy yoree koom-koomu réew mi ak ni ñuy yoree ressource naturelle réew mi. ñeenteel bi di lépp lu jëm ci moom suñu bopp ba mun a am suñuy dogalu bopp waaye moom suñu bopp ba li nga xam ne surtout ci wàllu koom-koom nag ak ci wàllu li ñuy tuddee ressource naturelle mooy li nga xam ne yàlla may nañu ko ci alal goo xam ne mi ngi ci suuf wala mi ngi ci géej gi wala mi ngi ci feneen ak feneen ñu fexe ba moomal ko suñu bopp